yow salaamaaleykum salaamaaleykum xamee nga xar kanam gi G la A la S T O N alias Baye Sène alias Baye Jëwrin alias nongo yi ak alias bu mujj bu bees bi Gas Beat yee comme d'avant namoon nañu leen boo ñu déggee rek liggéey bi tax xawoon nañu raar mais ñu woon ci liggéey bi je pense que après la compilation Defati Dara bi nga xam ne je pense que c'est une première ci histoire rap Galsen, une compilation de 29 titres qui est sortie en 4 volumes, tu vois, mu déroulé un mois, le mois de novembre bi yëpp, tu vois. Je pense qu'on a fait 6 ou 7 vidéos ci biir compilation boobu, def nañ conférence de presse bu rëy, def nañu cypher Thiaroye bu rëy, def nañu nettoiement baie de Hann bi, clôturé ko ak benn concert bu mag. Donc bi ñu jógee ci loolu nag ñu ngi woon ci rukk bi di liggéey comme d'appan ñu ngi doon liggéey ci suite bi mu doon Defati Dara de luxe danañ ko mettre en suspens mais sori woon nañ ci bu baax. KMT aussi liggéey nañu un projet on a liggéey mën a KMT liggéey nañu projet bu doy waar loo xam ne musique yëpp maa ko defar normalement dafa waroon génn avant grand théâtre bi mais instant bi ñu ngi xool ci bonne formule lañ koy génnee. Mais là aujourd'hui dama ñëw pour annoncer leen prochain wu projet Defati Dara bi mu tudd Démb ak Tey. Donc Démb ak Tey Bibson moo amoon idée bi depuis jamonoy Kattal underground mais dafa desoon sama mind donc du coup ba ma commencé reprendre di defaat musique di composer waat donc idée bi dafa ñëw sama xel. Donc man ni ma koy defee mooy damay jël ay musique gu démb ay musique yu yàgg ay Samba Rajo Bara Samb ay Pape Fall ay Youssou Ndour Omar Pène Ismaïla Lo Ndongo Lo tu vois ay bon bëri nañ quoi ay Fatou Lawbe tu vois donc ay musique yu ay Abdouras tu vois ay affaires yoo xam ne dafa marqué woon Sénégalais yi parce que aujourd'hui ak technologie bi tu as la possibilité de jël benn musique boo xam ne ça date de tu vois mu ngi def 30 ans ci ginnaaw nga séparer musique bi ak acapella bi donc à partir de acapella boobu nag la ñuy jël nag composé ci musique boo xam ne bu tey la bu actuel d'où le nom Démb ak Tey genre jël musique bu démb actualiser ko paroles yi lépp dañuy jël mooy way bi kese acapella bi tëgg ci musique ku tey mu nekk Démb ak Tey. Léegi aussi ñu jël ay MC yoo xam ne ay MC wu tey lañu ñu def ci collabo ak ay grand yoo xam ne démb lañ nekkoon doon rap mu nekk Démb ak Tey. Donc soit day nekk benn boy featuring Gaston wala benn boy featuring Ndongo wala featuring Xuman wala featuring Kalif wala je sais pas Ada Cannibal wala keneen ak keneen. Donc idée bi loolu la quoi Démb ak Tey jël musique gu démb adapté ko ci musique gu tey benn MC wu tey def collabo ak benn MC wu démb. Donc ñu ngi ci doon liggéey nag depuis bu yàgg donc sori nañ ci bu baax a baax. Je vais juste donner quelques noms pas ñëpp je vais donner juste quelques noms ñi nga xam ne ñoo ci nekk pour ngeen xaw a am aperçu de loolu naka la war a mel. Boy MJ mu ngi ci Elzo Ñam Dong mu ngi ci Cap mu ngi ci Talbi mu ngi ci Karbala mu ngi ci Wizi Kana mu ngi ci Blem Pro mu ngi ci Meuse bu Kawteef mu ngi ci je pense que ñooñu laa takk ak ñeneen ñu ngi ci biir donc sori nañ ci bu baax a baax. Donc là dama ñëwoon juste pour annoncer leen ko pour wax leen ne ñu ngi woon ci liggéey bi ci lii la ñu nekkoon bu yàgg donc pratiquement bientôt di ngeen jot affiche bi parce que dafay ànd ak programme bu yaatu bu mu war a àndal programme bu yaatu bu mu war a àndal donc voilà un peu si loolu lañ nekkoon donc ngeen xaar ko comme d'hab rek tuuti wax job lu bëri rap lay nekk boo xam ne day rabal sénégalais yi nga xam ne paa bi sax ak maire bi nekk fongale bi sax da koy déglu di xam lu ñuy wax tu vois du nekk ay xam nga wax ju leer lay nekk diction bu leer ay thèmes yoo xam ne ay thèmes yu sénégalais maanaam rap Sénégal en quelque sorte loolu moom mooy ñëwaat ci compilation bi donc voilà un peu xanaa dama leen ni jox benn aperçu rek pour ngeen xool à peu près bu ñu jëlee benn musique bu démb dindi musique bu jël juste acapella bi composé ci benn musique bu actuelle tey ñu xool lan la war a joxe yes ñu xool aperçu bi.
voilà un peu ngeen xaar ko démb ak tey musique démb bu ñu actualiser su musique tey ay MC tey yi def collabo ak ay MC wu démb comme dab tuuti wax job lu bëri dama gën a naw